waree soxna si. maa ngi lay nuyu. fi la waree yaa ngi si jàmm. naka waa Pikine. waa Pikine ngi di neex rek di wàcc suñu roi des arènes bi rek. di waaj roi des arènes. moom Modou Lo yore roi des arènes. soxna si Kumba Balde moo dàq bëri Modou Lo. Ama dafa judd fekk ngemb si biir kër gi bu bëriwul day tooñ. répété li nga wax nga ne Kumba Balde. Kumba Balde moo dàq bëri Modou Lo billaahi wallaahi wa taala Kumba Balde moo ko Ama moo dàq bëri Modou Lo fuuf bu ñëw suuf da kay jël indiwaat ko. Modou Lo instant yi yaramu bañ la yore instant bi day nappe rek billaay jeexal na daa am jow 10 heures prime stade di ñëw roi bi du fi génn dañuy dem jëli indiwaat waaw ñun am katu xaalis sañ loolu jaaxaluñu booy passé lay jaa ñun jaaxaluñu am katu xaalis sañ am xaalis ñu neexee barke Serigne Bamba Modou Lo amul lu ñëw dans ñibbi na ñëw yaru rek daanu ñibbi combat bi du foofu Ama da nga amul moo dañ kaa xam man Ama dama ko seet mbapat Ama mu ñaari ñetti mbër laay werante Auguste Mamballa Auguste ak Ama laay werante si làmb damay saan ñi mbapat damay xam liñ capable Ama dama xam lim capable dama kaa saan mbapat mi mbapat xam naa lim capable Ama dugg seen kër takk ngeen ma dugg daan duggaat seen biir kër kii ma koy bëri avant grand combat doo mel ni ñaar dama kaa xam billaahi moo mën Modou Lo wax jee fi nekk rek waaye li ngay wax billaahi moo ko mën wóor na yàlla Modou Lo ci bëri bi Modou Lo ci fit Modou Lo ci song booy bi kaa gën a capable te booy bi ay teddoo ko wër Modou Lo jàpp ne galaaj lay daan boobu du ko daan na tëdd dina lu ko si daan booy bi ay teddoo au contraire ñu waa parcelle nee nañ yéen galaaj la Ama lamb ji nangu cee entraîné nangu cee def dara lépp ci galaaj demee nag galaaj nga teg daan ko moom loolu la xalaat so loolu lañ koy teg dañ koy sëf mu ñëw ñu daan ko dem ñibbi waat loolu moo wax loolu mu ñëw yombal ko moo daan Ama soxna si wóor na yàlla billaay du ko daan wax ji day metti rek dag ko nga vaar ko jénga dugalaat ko billaay du ma daan dama dox dugg stade daan ko ñibbi waat lam fu leer laa ko teg wóor na yàlla lam dañ see waay Ama day moromu Modou Lo Kumba Balde moo dàq bëre Ama moo dàq bëre kii Modou Lo billaahi wallaahi wa taala Kumba Balde billaahi wallaahi fuuf waaye kii dafa judd fekk ngeen bi si biir kër gi waaye roi bi nu fa demee la rek roi bi ko waay li lay roi kii baat loo du mbër dañ koy bàyyi dañ koy daan mu dem jàngale ji alxuraan xam naa léegi muy bi daara mu ngi tabax internat kii mu ngi tabax internat buñ ko daan day pare njox mu dem jàngale ibbi internat bees moo fay jàngale pare xam nañ lépp de lépp fi lañ fekk mënu daa ibbi internat bees ba pare mooy doon sëriñ bi wóor na yàlla ibbi internat bees fii Pikine lañ dañuy dox dugg si laam daan ko ñibbi wóor na yàlla day jéggi dugg si laam xam mu demee ak ñun yow Ama day dox Ama ngi entraîné wu wér ñuy wax naan Ama entraîné wu lañuy wax rek barki yàlla waxul li am wóor na yàlla Ama jeudi passé rek seen naaw géeju Yaraax Ama ngi entraîné gars ñooy wax nii rek mbala ñuy wax rek booy baa ngi si comme di entraîné rek da ngay daan sans ñoom bu fa lañ toon béta sucalisé lañ nekk instant te ñu lañu ko dépassé parce que dañ ñëw yaru rek ñu bàyyi ñu gunge leen est-ce que dina bëri billaay Ama day bëre wóor na yàlla ni ma wóoree ne Ama day bëre fa ëpp sax Modou Lo moom moo pareegul wóor na yàlla pareegul yaram weñ la yor waaye géej bisaaw leen di contact xam nañ Modou Lo dañ ko xam te xamuñu Modou Lo muy géej bisaaw sax nga ni contact sax nga ma gis ngay gis buñ ko bëgg a sotti dañ koy sotti tapet la xam nañ ko wóor na yàlla wax jee fi nekk rek Modou Lo sax nga muy géej bisaaw di entraîné xam nañ fi muy entraîné dañ nga xam te ñun xamuñu fu ñu ko bëgg a fekk dañ koy fekk te moom fu ñu bëggee gis mu ñoo gis loolu instant loo ko pétébe nii ñu ko def dañ ko xëy def te moom mu ñoo def dara instant bi wóor na yàlla mu day daan de waaw ñun moom yàlla def na amuñu moyen syndicat la ñu am ak xaalis bi génne si armée lañ daje dem daan ko syndicat la ñu am ak xaalis bi génne si 1000 francs yi génne si armée yi ku suul joxe 1000 francs la ñu am moom lañu dem bëreeg daan Modou Lo wóor na yàlla amuñu xaalis loolu amuñu xaalis waaw nangul nañ ko waaw mais loolu ay détails la loolu ni mu fa demee la woon rek waaw ñoo yo saxaar ba ko doon teg Eumeu Sène Modou Lo sa xaalis Eumeu Sène ngay teg lamb tërëdi rek yow sa xaalis ba ko doon teg tey ñu woo leen Eumeu Sène si mbedd woo Modou Lo si mbedd sa xaalis Eumeu Sène nga koy teg doo ko teg si Modou Lo lamb moo waxul dëgg rek wóor na yàlla Modou Lo xam nga rek benn noir dem si lamb Balla Gaye moo dàq bëri Modou Lo Eumeu Sène lu mu koy def jàpp daan dem ñibbi parce que yàlla lamb moo waxul dëgg rek Modou Lo mënul daan Ama Baldé xam na ko sax moom saa si bëtam lay nax nii yaram weñ la yoro barke yoon de yàlla moo xam ne Modou Lo waaye Modou Lo xam na li ma koy wax yow moo la gën a dégg mooy géej ba saa daan ne sax ngoon saa nga gis nga koy gis ñoo koy caméra mënu ñoo caméra saa ne ba ngoon mu ngi yor vidéo mënu ñoo suñu vidéo sa ngoon ñooy vidéo wax ña bañ koy filmé te moom mënu ñoo gis loolu ko pété ba sant bi nii boo na yàlla Modou Lo mënu ñoo daan soxna si lay tàggal waaw ndam rek incha allah waaw non di woo ñëpp na si jàmm ak fair play quoi waa parce que dañuy ñëw quoi xam nga ni ko am defet nga bëgg ko duma day métti dañ ko bàyyi ñëw ñu daan leen gunge leen ñu beeg si jàmm bu ñëwee yaru nag ñu yaru bu ñëwee déconné ñu déconné ndax fi lañ dëkk ñëpp ñu fi lañ dëkk waaw te ñoom dëkkuñu fi loolu day métti si ñoom bu ñëwee nañ yaru rek nañoo ngërëm min kàcce bi xam ne demee waaw bu ñu indee si violence day métti si ñoom dëkkuñu fi waaw amal jàmm rek dégg nga
tey dama toogoon tey.